سيدي ومولاي شيخ إبراهيم محمد المأمون إبراهيم di ko ndokkeel bu baax dégg naa li Seydi Mamadul Habib njëkk a wax ak toomam Seydi Mamadul Habib Hassan Dem dalal gim ko dalal jàngale gim jàngale itteem cër bim am ci maamam ahlu makkata adra bi shi'abiha ñi ngi koy doyloo di leen ndokkeel ñoom ñëpp di ndokkeel Seydi wa cheikhi Cheikh Mouhamad Darame xadimul xadra al asaniya di nuyu waa kër suñu baay suñu sëriñ Baay Male Caam di nuyu suñu xarit suñu doomu sëriñ Cheikh Baye Ewal di ñaanal yàlla ñëpp tawfiq di ndokkeel bu baax nag Cheikh Baye Diouf ci tey ko yi nga xam ne ana layli wa atrafa nahaari ci la nekk di ko ñaanal yàlla tawfiq di wax amin ci ñaan yi ko soppe yi di ñaanal jataay bi nag boroomam teew na day baax lool bu nekkee ci jataayu taara yu mel nii tudd yàlla gërëm suñu wasila jàngat dara ci moom ñu déglu borom ndigal lu mel ni Cheikh Baye Mamoun mu joxe xam-xam nii mooy cosaanu xadara bi tudd yàlla gu ànd ak waxtaan ci yàlla te waxtaan wi ki nga koy jox dëgg-dëgg yaarif min ayna tukkalul katif ni ko arab di waxee xam na nu ñuy seeñoo yàpp mbagg xam na nañ koy seeñoo moom doomu xadara bi la xam na xadara bi kenn du ko jàngal nu ñuy seeñoo comme ni ko mbokk mi wax na dëgg Cheikh Baye mii yàlla da ko dimbale dajale ci moom lu bari ñu ngi wax macha allah yàlla na ko jig suñ laalee la ma mës a dégg Cheikh Hassan Dem wax ci Mouhamadul Bakari mu ne dafa dugg xalwa di laaj salaatu bi gën a foor ci salawaat yi ñu wan ko salaatul fatih Cerno di def taarif ci Seydi Mouhamadul Bakari mu ne góor a ngi ne koo xam ne juróom-ñaari maamam ci wàllu baayam ay xutbu lañ juróom-ñaari maamam ci wàllu yaayam ay xutbu lañ kon moom dafa mel ni dafa nekk sulaalatul axtaab may googu nag dëgg-dëgg Cheikh Baye Mamoun yàlla may na ko yàlla sàmmal ñu ko kuy sa waajur Cheikh Mamadul Mamoun Ibrahim mi nga xam ne waxoon na buñ demee ba xilaafa ak baay gi àgg ci moom mu sëggu ki topp yoom jël mu nekk taalibeem lii la sëriñ Mamoun waxoon muy loxom ndeyjoor ci loxom ndeyjoori pii wi jàngale na lu am solo mu ne dafa ànd ak bàyyi na ko sëriñ Mamoun ndax xam nga as gor mu ne mooy koo xam ne lu am mbokk nit ñi buñ ko tooñee mu muñ nangam nga nangam wax ay taarif yu rafet bàyyi na ko noonu la mais des na as gor mooy koo xam ne da ngay am njariñ ñu koy as ba pare di la gor ngay muñ as gor bàyyi ni la ko jàngale dëgg-dëgg mbokki taale sëriñ Mamoun as gor la woon mboolem sufiyanke wi yeeg maqaamaam bi as gor la ñuy doon imam Shibli dafa ne ci quartier boo xam ne ma ngi fay jàngale yàlla di tuddloo xale yi yàlla bëggloo nit ñi yàlla waaye ñi lul déranger ñi koy sànni ay baat guddi ak bëccëg ba mu bëgg a seenewu ci wax yi bés moroomu genn garab gi di ko waxee ne ko Shibli roy ma men daf ne ko lu ma lay royee mu ne man dañ may sànni ay xeer may ay doom garab ak mango dañ koy xaañ mu may la mango nga lekk buy bi bu ñoree nga xaañ ko mu may la buy kon mun a roy ma kun ka misli yarmuna ni bil ahjaari wa armihim bil asmaari loolu mooy as gor sëriñ Mamoun as gor la woon radiyallahu anhu mooy doom ju bàyyi gërëmoon déy ko lu bari
moo jur Cheikh Baye mi yaayam mooy Fatimatu Zahra budaatu saydi wa habibi wa qurrat ayni Cheikh Hassane Dème Cerno waxoon na ne bu rusutoon Baye yaa fa dem mooy wajuru Baye Mamoun mooy dana def ci moom tasarruf boo xam ne adduna bi yëpp danañ mësi uti ko mais res na Baye moo tax du ko def ci moom ku bëggoon wajuram bu jigéen wi la kon yaayam di nit ku baax saaliha nekk abida nekk barra dëgg-dëgg sëriñ Mamoun mooy sa wajur Seyda Fadem mooy sa wajur kuy sa maam Cheikh Ibrahim kuy sa maam ci wàllu yaay Cheikh Hassane Dème kuy sa maamaat nga ne Seyda Njaaye mi nga xam ne Baye waxoon na ne Njaaye fu ma fëggee ubbi leen ko lu dox lu dul jàmm Njaaye mooma moo jur yaa Fadem mu jur Baye Mamoun mi kon kii su toogee ci minna sa di jàngale daf ko war a def ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax a baax di wax rek ne mbokki taalibe yi bala ñu koo jox kàddu gi dana bàyyiloo xel soppe yi Baye dafa am lu mu jàngale su nga Baye su waxee booy topp mbindam da ngay dégg lu mel ni kaasif tey boo koy lire da ngay dégg mu ne diw sangam nana diw sangam nana diw sangam nana man nag nana lépp lu Baye na nana jàppal bu baax su firee mu leer koo xam ne mëradam nga yore boo waxee mu leer Baye dafa am laay joo xam ne bala maa jox Baye Mamoun danaa ci jaar benn minute jox ko ñun ñëpp ñu déglu ko nag balaa loolu sëriñ bi maa ngi sàkku ci mbooloo mi di ñaan ci xaal bi benn fatiha benn salatul fatih ñu jàng ko jox ko Baye Mamoun ñu haddiyal ko Oustaz Ahmad Ba mi nga xam ne gaynde la woon ci pee bi taar la woon ci jataay bi pee baa ngi koy jooy ba léegi rong ñu jeexut ñëpp maa ngi ñaan kenn ku ne ñu may ñu benn fatiha salatul fatih Baye Mamoun ñu jox la ko nga jox ñu ko sa maam màgg ci ruuf Seydi Cheikh Ahmad Ba yàlla yokk leeram wattu ñu jabootam ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima bismillah alhamdulillah yal na yàlla jotale ko yool bi mbokk yi Baye dafa am laay jum firi lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbuna firi moo xam ne jataay bi am na ci wàll te su Cheikh Baye duggee ci jataay bi gàmmu gi da ngeen xam ne laay ji jataay baa ngi koy laaj Baye dafa wax ne fuqaa yëpp wax nañ ne mufassiruna yi du ngeen am mukk liñ tuddee birru ñi ne mooy yoolab yàlla ñi ne mooy aljanna fir nañ ci lu bari loolu taxut ma ñëw alquran mu ne bata ngeen joxe dara ci li ngeen bëgg keroog ba laay ji wàccee saxaaba yi Baye mu ne kenn ku ne la nga bëggoon na nga ko ñëw indil yonent Abu Talhata amoon tool boo xam ne tool bu ñëpp bëgg la keroog mu ñëw yonent man tool bi laa gën a bëgg jox naa ko yàlla saxaaba yi commencé sumeeku Omar ibnu Abdul Aziz dafa am benn jébéer bu mu bëggoon trop jabar ji moo ko moomoon mu nekk jaam ci ron soxna si mu ñaan ko soxna si ba tey soxna si xëj na fiir na du ko ko takkal du ko ko may du ko ko jaay keroog ba mu toogee ci xilaafa gi soxna si solal jébéer bi ñëw na ko jox naa la ko hadiya mu woo njaboot gi na leen jox naa ko yàlla ndax kii laa gën a bëgg te ci jamono te yàlla mën na lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuna kon sufiyanke yi lépp luñ bëggoon ba mu am ci seen xol yi benn ñu jox ko pii bi wala pii bi ñëw foqal ñu ko Omar bun Malik radiyallahu anhu bàyyi ngi nettali ca ziyaada Jawaahir Rasaa'il dafa am fas wum amoon fas wi feebar bàyyi bind ko leetal na ko sa fas wi mbaa mi ngi tane bindal ko nangam
waaye Omar mbaa xam nga sa fas lu ko feebar mu ne ko déedéet mu ne da nga ko bëgg pee bi fiir sa xol bi moo tax mu xëpp ko feebar pour mu wàññeeku ci sa xol bi su fekkee yaa ngoog luñ bëgg ba nap ci benn ñu jox ko yàlla wala yàlla ñoo nangu ko bàyyi nag dafa am lu mu jàngale foofu birru aljanna ak la ci aju soo ko bëggee bàyyi mu ne da ngay joxe lenn ci la nga boo amee 5000 joxel 2000 boo amee ñaari kër joxel genn soo amee ñaari oto joxel benn bàyyi mu ne birru ak barru bokkuñ birru mooy aljanna ki yoolab yàlla barru mooy jëm yàlla ji bàyyi mu ne jëm yàlla ji soo ko bëggee sa lépp ngay joxe su fekkee nag seen xol moom lañ gën a bëgg ndax mooy nekkab yàlla moo tax ñu ñëw jox ko Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ñun suñu xol yi mi ngi Cheikh Ibrahima ndax Baye wax na ci benn wax bu tëb sant yàlla jotaay bu doon def mu ne ñëpp teew nañ indaale seen xol yi loolu nag borom ndigal moo ko man toog ci jotaay di wax xol yi toog far force di la déglu loolu ko amul isnu mënu ko da ngay wax xol yi ne ca bitti tant ba Baye mu ne qad xadaru bi shaxsi wal janaani liman yaqudum ilal janaani sur boobu nag ñu ngi ko yaakaaral Cheikh Baye mi yal na ko yàlla bàyyee kon mbokki taalibe yi sëriñ bi mooy chauffeur bi taalibe bi mooy oto bi chauffeur am na bët mais bëti oto bi lay niite yoon am na làmmin waaye du ko waxee puusal maa ngi ñëw oto bi moo koy corner li mu am yëpp am na ko mais oto bi lay def loo oto nag mooy taalibe sëriñ bi mooy chauffeur bi xoolal nag comme oto mooy taalibe te ñun ay taalibe lañ sëppal oto nga def ci seyru da nga am lampi kanam da nga am lampi gannaaw mën da ñàkk ci oto Cheikh Abdoulaye Wilane alayhi ridwanullahi jàngalekat bu mag ba nee na oto bëccëg mu ne ñaani Baay Ñas oto bëccëg la oto bëccëg ragalul pax day jàngale ki ci kanamam oto bëccëg day déclaré am na montage am na nangam oto bëccëg day déclaré mais ragalul pax mu ne ñaani Baay dafay déclaré lum ne yàlla maye nangam mooy yàlla may na ko ba pare tax si lu xasil la noonu la ko fi radiyallahu anhu kon su fekkee sëriñ bi mooy chauffeur bi ñun ñooy oto bi fokk dañuy bàyyi xel ëllëg di bàyyi xel démb ki la yàlla boole nga xam ne mooy sa buntu ci pay bi ki la yàlla boole xam ne mooy sa buntu ci bi moo tax buñ tuddee yàlla mu saf buñ waxtaanee nga dégg di jooy ngir yàlla di jox ngir yàlla ki la yóbbu foofa mooy sa chauffeur bu corné ci yow corneel su accéléré dawal bu freinéel taxawal soo ko defee da ngay daal di jëriñu sëriñ bi duñ ko xool taalibe bi la ñuy xool police bi bu jàppee oto bi duna chauffeur bi an sa identité an sa passeport an sa kayitu juddu déedéet kayitu oto bi lay laaj kayit gi aju ci oto bi lay laaj waaye maa nga wax mbokk taalibe yi nañuy bu ñuy sàggane visite technique nañ ko di bàyyi xel de léeg-léeg visite technique ci taalibe bi mooy muy dem ziyaare ji di déglu nag nangu ñuy dindi ci moom di def ci moom léeg-léeg am benn pièce benn organe bu am problème ci yow dama ci sëriñ bi loxo bi daana joxe ngir yàlla léegi da ngaa nay demal visite technique ñu xamal na la wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu bàyyi mu ne junni baa ngi ci loxo bi ñaari junni yaa ngi ci mbagg mi foog ñu yëgal fa taalibe bi mu nangoo joxe ngir yàlla tànk bi su paanee daa nga dem daayira daa nga dem wasifa daa nga siyaare ji gëñu sëriñ bi ñetti at a ngi ni demoo oo ko ne ko sama xel maa ngi foofu ndax buñ taaji añ bi nga ne sama xel maa ngi foofu ndax da nga reg xel mënta tax nga reg sama xel maa ngi ci yow fan yëpp maa ngi lay xalaat loola taalibe du waxi taalibe ak sëriñ taalibe bu bëgg jariñu kon jëlal oto nga def ko muy sa turandoo la muy manqué moom ngay manqué la ko teree daw moo lay teree daw ñun nag Cheikh Baye Mamoun mi doy nañu sëkk tey sëfoor
waaye ñi ngi wax mbokki taalibe ne leen yàgg naa ko wax fa lay tëjee autoroute bu neex bi toujours maa ngi koy wax Baye waxoon nañu ne ci buntab sant yàlla ne tawaytu wa sahaltu Baye mu ne lem naa jàppandal na mooy wax xale toujours Baye fast food la du waañ da nga waas da nga boyal da nga raxas da nga sebati da nga tay da nga sonn doo ko àgg ci lekk Baye nag da nga ñu Baye fast food la amul waas amul sebati amul xooñ amul sonn da nga ñëw toog ci siis commande nañ jox la nga bëgg nga jox Baye dafa pare mooy maayatu mina samaa'i radiyallahu anhu comme nag noonu la tëddee ñun kenn ku ne ñun bu ñu bàyyi woon suñ bopp na la defal nangami rakka doo ko yëg li nga yëg del wàcce ay kaamil doo ko yëg li nga yëg del taxoon okoor yëg li nga yëg dana métti ci ñun waaye Baye moo ne tawaytu wa sahaltu yoonu sori na lem naa ko bëri na yi pakk dindi naa ko day baax nag buñ daje ñii jël suñ xol jox leen déglu ko ànd ak xorma ma ne autoroute bi soo fa jaaree di dawal xelu bakkan da ngay daw bam neex am benn weñ bu la galan toujours maa ngi ko nettali ci jotaay pour xale yi weñ googu di la galan addee lay laaj boo jaaroon tëngéej weñ du la galan autoroute bii nga xam ne ñëpp fa lañ bëgg di jaar da ngay daw bam neex benn weñ taxaw nga joxe dara weñ nga yëkkatiku nga dawal ba ci kanam weñ gaaraat la weñ gi nag mooy doomi Baye sëta Baye muqaddami Baye ñoo ñooy weñ yi fuñ dajeeg ñoom xaal bi di neex ñu tudd yàlla nga daw aw xel waxtaan sa seyru yokk mbëggeel gi yokk xam-xam bi yokk sa yaqin yokk heure buñ dajeeg ñoom weñ gi gën a foor ci weñ yi mooy nañ am adab seen kanam mooy tike bi mooy nañ am adab te addubun fi zahirin wa batinin bi yuraqal mar'u lil mawatini Baye mu ne teggin dama mas a dugg ci benn chauffeur booba ca Ndakaar bu njëkk gëlab ma du ci car rapide bi jëm Pikine muy wax ak benn waay ne ko teggin wala teggee ko fi ma ne ko danaa joxe ñaari paasu Pikine ak paasu Darsu bi ma jox teggin wala teggee ko fi bi adab la laaj buñ leen géewalatee nañ jël suñu xol di leen déglu fu ñu laajalee addiya la nga am génne ko pour sant yàlla lii maa ngi ko dénk sama bopp di ko dénk mbokk taalibe yi di gërëm bu baax nag Cheikh Baye Diouf luñ ko mën a seedeel ne ko bëgg a bàyyi la ñëpp dañuy wax ne kongo Cheikh Baye Diouf ku bëgg Cheikh Ibrahima ba mu ne bërit ci jafe-jafeem ya booba mbëggeelam gii du tey Kossy Dakar dafa judd Baye judd ko bëgg a bàyyi déedéet bëgg na bàyyi fekk Kossy Dakar juddoogut Cheikh bi wax na ko léegi ne ko bam ko gisee ci bu njëkk la xam ne kii dana mas a nekk xaadim ci Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu am na ko lëre am na fulla lim nekk gëm na ko du tricher yal na yàlla sàmmal na ko Baye Diouf ñu ngi leen ndokkeel bu baax kon nag suñ lépp mbokki taalibe yi na nekk nopp suñ xol yi na teew njoko Cheikh Baye moom borom ndigal la borom xam-xam la minal mutasarrifina aw ma ci benn sikk Cheikh Baye ñu ngi lay gërëm di la masaw ci coono bi di ndokkeel mbokki taalibe yi wax ji lu ci rafet ñu ngi ko sant yàlla lépp lu ci am njuum te ñu ngi jégalu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu